sa terrasse wala taxaw sa buntu kër nga jël say ndam daal koy dóor ñu tëgg ko li ñuy wax concert ba àdduna yëpp dégg ko. wala nga ñaan ci li nga nekk nga réussir maa ngi ñaan soo gisee vidéo bi nga abonné ci compte bi Ken Walo TV ndax ay njëriñ danañ ko fi def leneen dañ ko fi indi incha allahu taala maa ngi ñaan daal képp koo xam ne bëgg nga sa wasila wa nga jokk te yaakaar ko te nga bëgg rasulullahi te nga bëgg njëriñ sa njëriñu adduna bii ñu jëriñ la ci ñoo ngi ñaan booy romb nga partagé vidéo bi ngeen partagé ko te abonné te xam ne njëriñ ndong la. tey la ñëw ci mbirum Ousmane Sonko defoon naa lim xam nii man rek maa ko xam waaye sëriñ si dañuy wax rek waaye Sonko sax mu gën a nekk gars yi sëriñ luy toj gàllaaju Macky Sall dëgg moom la Sonko di digle gars yi nii pour ñu def ko. gis nga bis bu pour bi baree nii ba jóg mercredi ni mu ko waxee gars yi defe ko noonu su waroon Macky Sall man dinaa fexe ba kër gu ne ma def fa dugal fa policier ba lu du am bis bu amee dina bëgg génne policier mu të dina wax commandant pour dara gars yi bañ bu defatee diil ba du sotti am lépp lu mu defati ci nguuram gi li ci des yëpp ay nax saa lay doon maanaam gàllaajam moom day toj carrément moom. loolu moom maanaam Macky Sall na xam ne waa ji dugg na ci biir gardam parce que mystique la doon jàppee gars yi Sonko rek taxaw na te lii bu ko defee mooy troisième mandat mu pare na parce que man Macky moom sama waay la su ma defoon ne troisième mandat bi sax mën naa xaw a leer nii waaye bis bu Sonko diglee lii ba gars yi def ko amul yenn pexe gisuma yenn pexe yu mën def troisième mandat bi jàll loolu moom gisuma na fexe daal moom comme xam naa ne mënut a fexe nag mu ba fexe ba taxaw ci ñëpp duñ ko def waaye bu ñu ko defee rek na xam ne waa ji soo mujj dina ko jéem te nit ñi ñu wuti kaaraange tey saraxe glace bu bari ci réew mi ak sukkër moo gën sëriñ si toog di wax kii diw day dee ñu bëri ñu nekk ci télé dinañ faatu di gis yi faatu te war a mën a gis lu indi jàmm nañuy wax lu indi jàmm nañ saraxe glace saraxe sukkër di ñaan saa borom wàcc jàmm ci réew mi nañ def loolu. te képp koo xam ne mën nga tamit di sikkar yaa salaam nga koy sikkar 1111 wala 114 li mu jaam nañu sikkar loolu bu baax a baax yaa salaam yaa salaam yaa salaam. boo defee suñu borom may ñu jàmm te ñu saraxe glace gu bari incha allahu taala waaye Sonko daal da ngeen xam ne ku xam luy toj galaaju waaji la lii mooy toj galaaju waaji buri yu bari kenn bëgg ko buri yu bari bëri na rawaxaan yoo xam ne boo leen di liggéey sax bëgguñu buri kon mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh